kon bu fekkee nit ki xutbul xawsu doyu ko ba xeeb na ko bokk ci afraadul aalam yi xeeb na ko ba suñ borom jagleel ko loo xam ne su ko jagleel mbindeef mu di bi nga xamee ne woor na ba ngoon jot suñ borom ubbil ko bunti leer yi mu yër maqaamay wàlli yëpp maqaamay saxaaba yi yëpp maqaamay aqtaab yëpp ak seen jëf ak seen yéene gën a xemmeem gën cee naw jëfi saxaaba yi mu gis ne seen jëf niroowul ak jëfi kenn loolu nag tax bëggatul dara lu dul am jëf ju mel ne seen jëf yooyu ñu boole ko ci seen lim loolu sàkku na ko jaar ko ci ay xeej ji suñu borom yoo xam ne dañoo sës ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn ku ci nekk xamal ko ne ko loolu de mënuma fexe ba kenn am ko ndax lu wéy la loo xam ne jamono wéy na mënatu la am bi mu demee ba laajatu ko mbindeef mu yàlla bind laaj ko suñu borom mu ne ko loolu day jamono wéy na ndax genn jaamu yàlla mënatu la koo may ba mu génne ci xelam mu ne ko waaye nag danaa ko jaay mu dal di wëlbatiku ne ko li nga koy jaaye ndax sañ naa koo xam mu ne ko waaw waaye nag bari na ci rijaalullahi yi ñoo xam ne ñi nii nga ko xàmmee ma lañ ko xàmmee ma woon laaj nañ njëg gi waaye ku ma ko ci wax nga daw laj jooju mu wax muy fanweer ak ñett yi muy bàyyi lenn la lu néew ci njëg ga mu ne ko njëg gi li ci njëkk dama lay booleel sa ay noon yoo xam ne dama leen di jox kàttan ak ay pexe ak mere la ak ragal la dëkk ci di la def lu la naqari di la ko wax di la fexeel te bis boo ne leen lu ma jotee yéen lu ma la mayoon danaa ko nangu bis boo wonkee lu ma la mayoon danaa ko nangu bis boo téenee xool asamaan lu ma la mayoon danaa ko nangu bis boo doxee wicc say loxo lu ma la mayoon danaa ko nangu boo tëddee ci lal nelaw lu ma la mayoon danaa ko nangu boo continuer ci waxtaan di wax ba sa soxla yépp li nga bëgg a wax jeex lu ma la mayoon danaa ko nangu soo lekkee suukar su dul tal si lu ma la mayoon danaa ko nangu lim ba muy fanweer ak ñett yooyu wan ko nag noonu yi nga xam ne ñoom lay dooleel te xiir leen ci moom bi mu nangoo jënd njëg ga ne ko lii nag mooy tax jëfi saxaaba yi ñu jox la ko ndax jëfi saxaaba yi gaañu baax ñëpp seet nañ ko ba xam ne bëgg nañ ko waaye kenn mënatu ko am si Ahmad Tidiane radiyallahu anhu nee na saxaaba yi seen jëf ak sunu jëf buñ ko xiyaasee mu ngi mel ne mellantaan wuy dox picc muy naaw picc mi dàq naaw ci picc yi ni mu ko gën a gaawe noonu la saxaaba yi mel ak noonu ndax dañoo fekkoon jamono boo xam ne ñoom doo nga ko fekke mooy fekke yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxawal lislaam di lu jafe di lu metti ay xor ñoñal ak naq ci ndox ak lakk ci safara ak teg doj wu diis ci dënnu nit futti ko ba mu set mu tedd ci del ji tàng ak rëy xuuf ay nopp ak bakkan ak tuñ ak i baaraam yépp ne ci ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba taxawal lislaam jaar ci métit yooyu dina kon jamono jooju wéy na dootu amati bi mu ko jëndee nag moom ba mu jar ak njëg gi mu ko jënde ba ñu tuddee ko xaadimu rasulillahi gannaaw bi nga xamee ne suñu borom yër na xol yépp mu gën cee sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jagleel ko boobu la ko soog a xamal ne daf koy jaay bi mu ko jëndee ci loolu lépp nag muy benn martaba boo xam ne benn mbindeef mësu koo wootee lu ko jiitu te xëy na beneen mbindeef dootu ko wootee ci itam gannaawam kon muy loo xam ne xel mënu koo xalaat am na waxtaan yu bari yu ma koy waxee genn xasida goo xam ne rek nee na ci mbindum boppam taxaw na taxawaayu bépp xare bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam masa xare kon moom ci boppam bu fekkee ne boole nañ jëfam ci jëfi saxaaba yi ba noppi mu amaat maqaamam dàqa tagg yonent bi ku koy tagg muy Hassan ibnu Sabit ak Kaab ibnu Zuhayr nga xam ne ñoo ëpp daraja ak tuyaaba ak maqaama ci ñi tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp mu ñëw ne moom raw na leen
lu yéeme na li yéeme na ci moom dafa bari kenn mënu koo wax boo ko seetee lenn lu ci nekk rek day doy ba ëpp li nga xam ne rek mooy li ci gën a rëy mooy ni ma wax woon sànq bi mu wax ci katabalaahu yooyu mooy fi nga xamee ne seey na ci boroomam ba xàmmeetul boppam ak boroomam ba gis na lépp lu yàlla bindoon mu ngi ci suufam ndax seey gi mu seey ci suñu borom ndax suñu borom moo tiim lépp mu mel ni moom amatul mooy li ñuy wax alfanaa fanaa nag gannaawam al wujudul mawhubil xaqaani mooy li ci tegu al wujudul mawhubil xaqaani mooy tabe gi suñu borom tabe ci yërmandeem ak baaxam nit ki seey ci moom ba amatul mu dellu ko may geneenuk am mu mel ne lu judduwaat googu nag moom lañ tuddee alxurriya mooy nekkatoo jaam gor nga léegi gor nga yematoo ci di gor waaye képp ku ànd ak yow it ñu goreel ko kooku bon mooy loolu yem foofu rekk la